nam askan wey feebar te askan wi ci boppam ñooy màggali ñooy gàmmu ji képp ku ci dem kenn werantewul ne jaral na la ko waaye jàppal ni boo fa jëlee feebar bi mbaa nga yóbbu ko fa tooñ nga sëriñ bala taxoon a jóg ndax ñoom amuñu dara luy lore kon képp kuy waaj xamal ni addiye bi jiitu nga war koo ngànnaayoo mooy sa masque ak say loxo yu set dandante di sorianto moom bu ñu waxantee dëgg mënu fa am foofa ca Touba xalif général ba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sàkku na ci ñëpp ñu sàmmonteeg digle fajkat yi ku ne xam na ni budul woon yërmandeem ci taalibe yi xam seenu xër ci Serigne Touba Xaadim Rasul la am màkk te yonent bi digle ko fu la mbas fekk toog fa mooy am foofa ca Touba lépp la ñuy tëj ku ne màggale fa nga nekk rendi say gàtt bexndeel say dëkkandoo am sa màggal gi ren pas-pas bu wér la laaj bu ko kenn réere na ko ñëpp xam te nguur gi itam bañ a toog seetaan naan suñu yoon nekku ci ñoo ko sombi nañu ko naan nañu jël seeni responsabilité ñoom kilifa yi fexe ba ni ñu ko waxee ku ne ak sa masque doon lu law fépp ndax fëgg ci taabal ji wax ko yomb na waaye jëfe ko mooy lépp solo mu bañ a mel ni diggante waa Orange ak ARTP mbas mi bëgg a rey nit ñi Orange dikk bëgg leen a doggali àddina yépp ci teg seeni gët ne Orange faalewuñu ARTP jël forfait jox askan wi di leen ko jaay Illimix te benn pexe amu ci ndax wër nañu ndomb réew mi ba wiiri jaari ndaari muy téléphone fixe di connexion wax ji di ndax président de la république dina ko seetaan amaana seetaan na lu ko raw fuuf di grève waa SYTJUST bi di liggéeykat yi yëngu ci wàllu yoon fii ñu tollu tembe am na ñaari weer seen grève boobu maître Malick Sall ministre de la justice taxaw fa mu taxaw ñi ànd ak maître Aya Boun Malick Diop taxaw fa ñu taxaw te askan wi dong ñoo ko yëkk waaye du ñu dab prisonniers ya nekk ca kaso ba fi mbas mi tàbbee ak tey amatuñu visite la ñuy daj mburu daju ko ca taal ba kenn seetiwu leen mu mel ni dañu leen tëj ba pare damm ca caabi ja nañu leen bàyyi xel te di leen dimbali ñu mën a gis seeni mbokk sonn nañu te mënuñoo wax ñu wax ca la xew Mali coup d'état gàcce la ci Afrique gàcce la ci démocratie ñu ñaan yàlla mu yam fa te bañati fa am wasalaam ba beneen conférence